bismillah alhamdulillah mu dee laaju mbokk mi mu ne naka la ñuy jàppoo ni ñuy jàppoo day mooy booy tàmbali da ngay wax bismillah lu dul ne da ngaa nekk ci wanag lu mel ne xeetu salle de bain yi nga xam ne léegi jàppukaay lañ ko def da ngay wax bismillah daal di teewlu yéene ji yéene kenn du ko wax waaye danga koy fas sa xol rek yéene mooy li nga bëgg a def li nga xam ne mooy sa inta sa biir xol li ca nekk loolu rek mooy yéene ñu bari dañ ciy sonn di wax ak waaye yooyu jërul wax boo toogee mu wóor ne da nga fas yéene jàpp rek loolu mooy yéene ja jeex na su ko defee nga daal di raxas sa yaari yoxo ba fi ngay takk montar wala bu dee jigéen fi muy takk jara su ko defee loolu nga def ko ñetti yoon bu fekkee ne sa loxo daa tilim bala ngaa tàmbali jàpp ne da ngay raxas sa loxo yi ni ki lu mel ne xeetu mécanicien yi wala ñi nga xam seen loxo day faral di takk da ngay raxas loxo ba tilim ja dañ nga doog a tàmbalee jàpp raxas yoxo yi ñetti yoon boo noppee nga gàllaxndiku ñetti yoon gàllaxndiku mooy lan gàllaxndiku ñett ngay boole da ngay sex ndox yëngal ko mooy xoj-xojal ko yàbbi ko ñett yooyu ngay boole mu doog a tudd gàllaxndiku kon boo sexoon ndox yàbbi ñu bari moom la ñuy def du gàllaxndiku boo sexoon ndox it wann ko nga ne yebbiwaatoo ko ba tey kon du baax kon sex yëngal la gën nag mooy nga jël sa baaraam bombu gëñ yi waaw moo la Sëñ Tuubaa ne salaasan bistiyaak ana nga socc fekk sax lañ gënoon a taamu mooy bala ngaa tàmbali njàpp mi sax nga socc say gëñ yonante bi moom la daa def teewu nag boo ko defut booy galaxndiku rek nga bomb say bañ ndànk yàbbi ginnaaw loolu saraxndiku moo ci tegu saraxndiku naka la da nga gis ñoo xam dañuy as ndox bi di ko sànni seen bakkari naan ko cas loolu du saraxndiku doo sànni am ndox saraxndiku rek mooy nga def ndox ci sa ténk mooy liy weex ci loxo bi wala liy xonq ci loxo bi nga indi ko ba sa paxi bakkan yi nga xëccee ko ak sa ngelawal bakkan noonu ngay def nga xam ne ngelaw li waaye doo ko ci sànni ñu bari da ngay gis bu ñuy sarax yi mel ne ku ci sànni ndox mi mel ne dañoo bëgg ndox mi dugg ci pax waaye loolu njuumte la am na ñu ko tàmm loolu sax kon sa ngelawal bakkan mooy xëcc ndox mi moo koy saraxndiku mu dugg waaw bu duggee nga jël sa baaraam bu mag bi ak bi ci tege nga teg ko sa paxi bakkan yi daal koy puus ndànk mu daal di génn ndànk puus ko rek mu génn ndànk mu moytu ëpp nag ëpp ba mel ni kuy far ñam daal baaxut waaye ndànk puus ko rek mu génn saraxndiku mooy dugal gi ndox mi fiiru gi mooy génn gi boo noppee nag nga daal di raxas sa xar kanam bokkut ak sëlmu ñu bari sëlmu la ñuy def bu ñuy jàpp sëlmu moom mooy boo yeewoo ni ngay def waaye raxas sa xar kanam nag daa am fa muy tàmbalee fi sa karaw gi saxe sa karaw jëbi ca kaw fa karaw ga tàmbalee foofa la tàmbalee ca kaw ba ci sa suufu sikkim bi bu dee ci wet gi li tàmbalee ci sa ker nopp bi sa benn nopp bi ba ca beneen nopp ba nopp ndeyjoor ba ca càmmoñ ba su ko defee nag booy sëlmu nga bàyyi xel gët yi ndax bët yi dafa xaw a nuux ci biir nga topp ko ba mu sës bàyyi xel bakkan bi wala ak sukku bakkan bi ak li nekk ci ron bakkan bi sa tuñ yi nga bàyyi ko xel am na ñoo xam ne bu ñuy sëlmu bu ñuy raxas xar kanam dañuy mel ne lu màtt seen tuñ yi te loolu boo ko defee boo sëlmoo boo noppee boo ñeppee da nga gis ne tuñ yi raxasoo ko te loolu gis nga day yàq julli day yàq jàpp mi kon yooyu yëpp yu am solo bu dee góor la dañoo bëgg mu xalil sikkimam mooy mel ne dugal ay baaraamam ci sikkim bi bay laal der ba waaw loolu lépp mënta ñàkk nga bàyyi ko xel boo noppi ci loolu nga raxas sa loxo ndeyjoor ba ci conce yi doo ko dem ci loxo càmmoñ bi loxo ndeyjoor boo koy raxas ci cati baaraam bi ngay tàmbalee boo foofu beneen njuumte am na fi mooy ñu bari bu ñuy raxas seen loxo ba ci conco dañuy tàmbalee fi ñuy takk montar ndax dañ naan loxo bi kon ba may tàmbali raxasoon naa ko déedéet bi ngay tàmbali raxasu sunna nga ko raxasoon fii nag mooy bu farata bi alxuraan tudd ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum kon loxo yi ca cati baaraam ngay tàmbalee moo tax sax xalil baaraam am foofu kon cati baaraam la tàmbalee ba ci sa concali da ngay ëmbaale concali raxas ko bu mu set lépp lu ñuy raxas nag benn bu njëkk ba bu jàllee ñaari ca tegee dañ koo sopp benn bu njëkk ba bu fekkee matale na tooy na mat na kon ñaari ca des dañ koo sopp bu fekkee benn ba matul nag kon faaw mënoo ñàkk mottali lu ñuy masaa nag benn yoon la lépp lu ñu dañ koy masaa rek xamal ne benn yoon lañ koy def te loolu mooy lu mel ne masaa bopp ak lu mel ne masaa ay nopp naa gis ñoo xam ne masaa nopp ñetti yoon lañ koy def njuumte la kon boo jógee ci loxo yi masaa moo ci tege masaa da ngay tooyal say loxo da ngay jël ndox def sa loxo yëngal ko ba loxo yi tooy nga ëmb sa loxo yi nga ëmb ko sa bopp bi ba mu daj nga ñoddi mu dem ba ca
sa doq gi nga ñoddiwaat mu ñëw noonu lañ koy defee. waaye da nga gis ñoo xam ne ñëw rek laa daa jël seen loxo teg ci kaw daal ne nii rek daal di dem nga xam ne karaw gi lu bari bari te karaw gi daa war a daj kàpp ndax da ngay ëmb sa loxo yi ba ëmb sa bopp bi nga xam ne karaw gi nekk ci wetu nopp yeeg yëpp da nga koy jëlaale nga def yóbbu indiwaat boo demee nga tooyalaat say loxo dem masaayi sa nopp waaw jël sa baaraam bu mag bi mooy dugg ci biir nopp bi maanaam ci biir gi li ngay jàkkaarloo nit ki boo jàkkaarloo koy noppam su daal di masaa foofa baaraam bu mag bi nag mooy jaar ci ginnaaw nopp bi moom benn yoon rek la. moo demee nga raxas say tànk te booy raxas say tànk nga bàyyi xel xarante baaraam yi ak bu dee koo xam ne ay tànkam daa xar wala dafa xaw a weex wala tànk daa xaw a wow nga raxas ko bu baax a baax ndax tànk yi léeg-léeg dana mel noo xam ne boo raxasee ba noppi boo ko xoolaatee rek nga gis ne lu bari tooyut te loolu lépp lu ci manqué rek day yàq njàpp mi obitaali day yàq julli gi noonu daal la ñuy jàppee. bu dee laaj bi des mooy naka la ñuy tiime waaw tiim de ku ñàkk am ndox nga xam ne moom dafa amul am ndox waxtu julli gi teew na te amul am ndox xamul fu mu koy wuti wala wuti na ko amut te bëggut a faat waxtu wi kooku mooy tiim moo tax dëgganut ci yow nga naan man mënumaa tiim damay xaar ba am ndox loolu boo ko defee am bàkkaar da ngay def li la yàlla sant waaw yàlla nee na bu ngeen amul ndox tiim leen kon boo amul ndox nag bul ne man faaw damay am ndox wala boog am nga am ndox waaye mënoo koo jëfandikoo moo xam feebar moo ko waral moo xam am na daal lu tax mënoo koo jëfandikoo subaa da ngay tiim nag bu dee da nga takk jaaroo da nga koy dindi waaw da nga mën koo ko defee ci suuf moo ci ëpp lu mel ne suuf yi ñuy tabaxee suufi géej yeeg waaye mënees na ko defee ci xeeru cosaane waaye suuf moo gën a yaatu nga ne rëpp sa ñaari loxo yi ca suuf sax boo demee nga fëgg ko ba lu ca taxoon mën laa gaañ dañ pënd boobu nag lañ bëgg nga masaaye ko sa xar kanam gi comme bi ngay jàpp comme li ñu waxoon ci njàpp rek lépp lu matal rek nga ko matale ko boo demee nga dewaat rëpp sa ñaari loxo jël sa loxo càmmooñ bi teg ko ci ginnaaw sa baaraam yi loxo ndeyjoor bi mel na ku ko xaw nga ñoddi mu dem ba ci concali nga masaa ci kaw boo ñëwee ba ci baaraam yi ba tey nga masaa ko bu baax moo tax nga jël loxo ndeyjoor bi moom it masaa bu càmmoñ bi noonu daal tiim rax masaa sa xar kanam la ak masaa li tàmbalee say cati baaraam ba say conco ci ñaari loxo yépp la loolu noonu rek la ñuy tiime. Bu dee laaj bi te mbokk mi laaj naka la ñuy liqaam lépp loo wax benn yoon nga koy wax ba mu des allahu akbar rek ngay wax yaari yoon allahu akbar gis nga kooku ñaari yoon la bu fekkee da nga cee taxaw boo taxawul nag da nga naan allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu nga topp noonu mu dem fépp fooy taxaw rek da nga koy maas ak néeg waaye foo taxawut da nga koy maas lam war a maas boo ne allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku da ngaa taxaw hayya ala salaati hayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah kon gis nga allahu akbar rek moom nga baamu kon saa yooyu taxaw da ngay maas ak nekk allahu akbar wala neexee nga taxaw doog a ñëw ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah kon kenn du wax allahu akbar déedéet ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah déedéet ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn wax hayya ala salaati hayya ala comme gaay moom ñu ci bari hayya ala salaati hayya ala falaa mu dem hayya ala salaati hayya ala alfalaaxi noonu ngay wax kon mbokk mi demel ne loolu ñetti laaj la moom nag yokk na ci yeneen laaj waaye dañuy doyloo ñetti yooyu rek ndax laaj bi mu laaj diggante suba ak fajar fan yi rek leeraloon nañ ko ci daara ji bu dee nag li mu wax koo xam ne day faral di nelaw ba tey loolu tontu woon nañ ko yàggut loolu duggoon na fii ci daara ji xëy na bi muy dugg daa tasanteeg mbokk mi bayiwu ci xel bu dee laabir gi mu wax ci wàllu jaxasoo góor ak jigéen waaw loolu mu lislaam da koo bañ lool tere ko kilifa yu baax yi fi nekkoon bañ ko lool defe naa sëñ Abdourahman sama sëriñ ba waxoon na ko ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bañ ko waxee ne ko diw sàngam day bëgg diw sàngam mu ne fa mu ko gisee ñu moom kat daa am barab boo xam ne góor ñi jigéen dañ fay dajaloo
waaye nag dañ leen a xaajale bu ñu fa toogee te sax lu baax lañ fay nekkee dañ fay jàng alxuraan nangam gis nga sëñ ba lam ca waxoon ma ko gis nga sëñ ba lam ca waxoon mooy doonte foofa sax ña nga doon jéem a xaajale waaye gis nga léegi nag jigéen ñi xeetu daayira yeeg bisu nangam daa am ñu bàyyi leen ñu ñëw ci koo xam dañ koo tere woon dem julli ji ajjuma sax dañ ko tere woon mu ñoom jànq yooyu waaw kon nag doy na waar daal mu daal màggal yeeg lu ne damay dem daayira damay dem cant ngay jigéen jox mën naa jógee fii ba dem ba Mbuur ngay jigéen ju jógee Mbuur dem Dakar ne damay dem cant damay dem nangam tasaaroo gi bari na lool te yooyu nekkul lu lislaam sant waaye yi lislaam santaane sax nag yi nga xam lislaam ci bopp moo ko santaane da caa génne jigéen yu ci bare yi nga xam ne mën na indi jaxasoo góor ak jigéen ba mu des yenn lu mel ne aj màkka nga xam ne moom mënta ñàkk waaye bu dee lu mel ne julli gis nga ko jigéen jullee këram sax moo ëpp doole ci moom muy jullee ji ca jàkka ja lu dul nag ne daa mënta julleel boppam bu dee lu mel ne julli ajuma gis nga ñu teggil ko kon fépp foo xam ne jaxasoo war na faa am rek gis nga lislaam day moytu ndegam nag lii lislaam santaane nga daa bokk ci diina ji waxantumaak yi nga xam ne yu baax la rek yooyu moom bu ca jaxasoo nar a am rek ak xaraam day daal di am. bu dee laaj bi te mbokk mi laaj dafa am koo xam ne dafa wax ne jigéen bu gisee dereti baax wax gi ñu wax ne du julli nee na loolu wérut amul ci alquran waaw loolu mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne diine ji waxi yonent bi bokku ci daam kuréel yoo xam ne loolu yàgg na ci àdduna daam kuréel boo xam ne ñoom dañuy wax ne diine ji deesu ci déglu yonent bi moom daal lépp lu ñuy xool dañuy dem ci alxuraan ba fekk ko ca buñ ko fekkut moom bokkul ci diine ci ñoom noonu lañ gisee waaw su ko defee nag kon wax nga yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow laa jox téere bi yaa koy leeral nit ñi ñoom weddi nañ ko nee nañ loolu moom amut waaw moom daal xadis amut waaw ñooñu nag xam nga kuréel lañ ko sànk moo tax ñoom seeni wax moom amul solo waaw bu dee nag loolu fan la jógee jigéen bu gisee deret baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Aysatu mu ne nun jigéen ñi de buñ mësaan a gis dereti baax yonent bi day wax ne moom julli yi day wax bu leen julli te bu leen ko fay yonent bi wax ay soxnaam ak jigéeni julli ñi ne bu ngeen gisee dereti baax bu leen julli te bu deret ji jeexee tamit du ngeen ko fay waaye bu dee koor la bu ngeen dee gis dereti baax mun leen a woor waaye bu koor gi jàllee ba ngeen bu ngeen setee da ngeen di fay koor ga kooku moom leer na waaye koo xam ne dana man dégluwuma lii maanaam lii man gawuma ko lii soxna yonent bi ak saxaaba yi daa ànd ak yonent lii ñu nettali yonent moo ko wax man gawuma ko man daal lu ma soxlaa dara damay ne yem ci biir alquran fekk ko ca moo tax bu ñu leen waxee yéen moom nu ngeen jullee ko ñu ne waaw julli am na ñu leen bu ngeen julli nooy def nga ne damay wax allahu akbar ñu ne la allahu akbar amul ci alquran ñoom dañ koy wax ni ñu ne waa alquran mu ne wa kabbirhu takbira na ngeen kàbbar ak kàbbar na ngeen kàbbar ak kàbbar ñu leen waaye baatum allahu akbar moom amul ci alquran te kàbbar li muy tekk mooy rëyal dara rek waaw su ko defee dañuy sëggaru koo siggiru koo moo amul ci alxuraan sëggaru koo bi dañuy dem ci alxuraan fu alxuraan ne rukool dem ci beneen barab fekk fu mu fax su jootal ñu daal di jël këppale ko daan ne kon lii mooy julli kon ñoom daal ñoo sànk lañu ñoo xam ne képp ku woon ginnaaw yonante bi alayhi salaatu wasalaam rek ak cànkute la wallahu aalamu bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj jigéen bu gisee dereti baax wala boog ñaari way dencante boog bu fekkee dañoo jote ba noppi war a léemu ndax loolu dagan na loolu dara neew ci ñaari way dencante bu fekkee dañoo jote dañoo sëy nga xam ne dañoo amee janaba kooku teewut mën nañoo léemu mën na illa li ayatin wa ayatayni li ka taawudin bi xayri mayni defe naa noonu la ko sëñ bi waxee woon kon nit bu gisee bu amee janaba teewut mën naa léemu mooy booy tëdd jàng sa faatiya xul wa falaxi naa ayatul kursi yu tafli sa loxo raay sa yaram yi ba mu daj loolu lu baax la yonent bi daana léemoo noona mbokk mi laaj koo xam ne dafa génn àdduna bàyyi fi ak jur nga xam ne jur gi miraas la ndax sañ nañ koo rey di ko saraxe la xanaa bu fekkee ñamoom jur ga xam nga kafaatu moom moomatu ko bu fekkee ñoom ñi nga xam ne ñoo fi des nga ne ñooy njabar ko ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo waxtaan ba dégg ko ci loola ñëpp ànd ca nag su baa seen alal la ay nit nag bu ñu moomee seenug jur ne dañ koy rey defe ci nangam tabarakàllah xëy na lislaam moom santaanut lii ñuy def mooy wàllu dëj yeeg yu mel noonu loolu du santaane lislaam lu ci bëri aada la lislaam li mu bëgg rek mooy bu nit faatoo buñ ko ñaanalee ba jébbal ko boromam la ci tegu mooy njaal ak kenn ku nekk foo toll nag rek nga di ko ñaanal waaye dajaloo nag
comme nii ñu koy def nii di toggi ceeb dajaloo ba leneen xacca yooyu moom aada lu ci bari aada la wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw ci julli gi fekk imaam nekk ci taaya yu mujj mu daal di ñëw kàbbar daal di bokk ci julli gi bu imaam sëlmalee ndax day liqaam mënta liqaam di ndax yow yaa ngi ci biir julli moom kàbbar na ba nekk ci biir julli nit nu muy nekkee ci biir julli ba noppi di liqaamaat loolu ñi xamul rek ñoo koy def waaye ñu bari ñoo xam ndeysaan dañoo xamul loolu kooku bu imaam sëlmalee da nga naan ñokket jóg taxaw ne allahu akbar daal di julli na nga war a jullee rek waaye yow yaa ngi ci biir julli gi da ngaa ñëw kàbbar ànd ak imaam donc kon mënoo nekk ci biir julli di liqaam julli mooy koo xam ne liqaam mooy koo xam ne duggoogoo ci julli gi kon bu imaam sëlmalee da nga naan ñokket ne allahu akbar rek boo waree julli ñeenti raak nga julli ñeenti raak na nga ko war a jullee bu dee ñaari raak bu dee ñetti raak nga def ko na nga ko war a defee. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa tukki yor ay yére yoo xam ne dafa am sobe te julli gi teew na nu muy def xanaa mu julli waale yére ya waaye yére yu am sobe moom bu fekkee amoo yeneen yére amoo ndox moo ko laabale da ngay julli waale ak yére ya waaye suñoo faat waxtu wi wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj bu fekkee nit day jëw sawet loolu ñëwoon na ci laaj yi mooy laaj yi ma tontu nii rek laaj yi nii am na ku ko njëkkoon a laaj ma wax la nit ki buy jëw benn boo ko mënee noppiloo nga noppiloo ko wala nga waar ko boo ko mënul nag nga bàyyee ko waaye sañoo toog ak moom muy jëw nga toog di ko déglu wallahu aalamu. bu fekkee nag ngànta la nit ki da ngeen bokk benn oto muy waxtu mënoo ko noppiloo te mënoo ñàkk a dégg kooku def nga la nga man daal def nga ko. bu dee yor nga casque nga kii war nga yor sa téere war nga gaaw jël sa kurus di wérd bañ koo déglu kooku moom pexe amut am nga ngànt. mbokk mi laaj yenn njuumte yi nga xam ne dañ koy faral di def ci ajjuma yi yooyu de bari na lool moom bokk na ci bañ a jokk sàppe si mooy ñu bari buñ ñëw ci buntu jàkka ji rek lal ñee dem gis ak ker lal loolu njuumte lu rëy la te am na ci ñoo xam ne moom duñu am ajjuma mooy ñi nga xam ne fañ lal bokkul ci jàkka ji bokkul ci mihra bu jàkka ji maanaam ma ko wax xuruma jàkka ji ñooy moom duñ far am ajjuma ndax damay julli ji ajjuma ñëw ba ca jumaa ja nga bàyyi ko julli ajjuma ci jumaa rek lañ ko mën a defee kon nag boo jógee si yor sax si jaada ñëw ba jub jàkka ji gis ak ker lal fa wax dëgg yàlla li nga wax ak li nga jëf sax bokkut yooyu ay njuumtal da ngay ñëw ba ci sàppe si nga xam ne moo ne ci da ngay premièrement sax duggal ci biir jàkka ji ndax léeg-léeg nit ñi dañuy taxaw dañuy toog ci bunt bi nga defe daa fees fekk na feesut moom kon duggal bu fekkee gis nga ne ci biir fees na nag nga jokk nga sàppe yi génn ci biti nga jokk foofa lal foofa ba mat. ñaare mooy ñuy xutba ngay wax loolu bari na lool te da gis ay mag yi jëmm di ko def ñuy xutba nga ñëw di wax wala ñuy xutba nga gis gaa yi nga xam ne ñoom dañuy lijjanti jàkka ji xam nga jàkka ji am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñooy defar sàppe yeeg def nangam ñooñu léeg-léeg da ngay gis ñoom it dañuy juum kon booy defar sàppe ba imaam tàmbali xutba toogal booy pompe ay parfum ba imaam tàmbalee xutba toogal sinon yow yaa ngi def lu baax ba far yàq li nga doon def lépp kon yaa ngi jubbanti nit ñi loo mën a def imaam bu tàmbalee xutba demal toog bàyyi lépp nga dem déglu xutba ndax farata ji tàmbali na loolu ba tey njuumte la bokk na ci njuumte yi di yóbbaale ay gone yoo xam ne xamuñu dara ci jumaa ji waaw dajale say gone yu bari ñu jumaa ji di wax rek wax dëgg yàlla yaa ngi lor nit ñi di leen yàqal bu ñu julli ñuy fooka ree loolu baaxut gone boo yóbbu gone goo yóbbu jàkka da ngay yóbbu gone goo xam ne ku xelu la koo xam ne xam na wor ma xanaa bu ñëwee day taxaw julli ni war a jullee demee woonam mais gone goo xam ne day foo ak a wax ak a reeloo nit ñi kooku bokk na ci njuumte yi nga xam ne danañ ko faral di def ci jàkka yi waaye danañ ko faral di def ci jumaa yi. bokk na ci njuumte yooyu it mooy ñu bari léeg-léeg buñ ñëwee fekk imaam ajuma ji jeex na nga xam ne rakka bu mujj ba daal moom rukkoo nañ ba siggi buñ ñëwee ñaari imaam bu sëlmalee ñoom dañuy julli ñaari rakk maanaam nga xam ne koo xam ne day ñëw fekk ñu sëlmal wala fekk ñuy taaya bu ñëwee day julli ñaari rakk defe ne moom mën naa julli ajuma ak boppam te loolu mënta nekk ajuma boo ci amee benn rakk mën ngaa fay bi ci des mu jeex jàng ci faati ak saar wax ca kaw waaye bu fekkee ne rakka bu mujj ba fekkee woo rukkoo ba dangaa ñëw fekk ñu rukkoo ba siggi wala nga ñëw fekk ñu taay kooku tisbaar ngay julli kooku mënatoo julli ajuma kenn mënu koo julli moom donc faaw rek da ngay dem ca mbooloo ma bokk na ca yooya mooy jàpp gi ñu jàpp ne imaam bu xutbaa ba toog day ñaanal nit ñi ñu bari naan amin loolu it njuumte la kon foofa moom barab la boo xam ne yonent bi da ko daa def rek bu xutbaa ba mu yàgg mu toog juloo sa listiraaxa bu noppee tàmbaliwaat ayut nag kum neex koo xam ne sa yow la neex sa cëggal guy la nga ñaan say soxla bu tàmbaliwaatee nga noppi waaye du imaam ci boppam nag day ñaan wala jotaay bi day toog ngir may nit ñi ñu ñaan wala yu mel noonu
waaw kooku moom kooku bokk na ci njuumte yooyu nag mooy jéggat nit ñi ñëw fekk nit ñi toog nga fexe ba gis ab place bu sori nga ñëw di jéggat nit ñi waaw loolu baaxut waaw loolu ba tey tere nañ ko loolu baaxut yonent bi ka ko defoon dana ko toogal fi nga jëkk jot rek toog fa dëgg la nag warees naa defar sàppe yi ba nga xam ne yooya moom du am kon njuumte yooyu moom mën naa bari lool teewut nag mënees na caa yem lu foofu rek wallahu alam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku nekk koo xam ne day wàññi julli xanaa dafa nekk ab tukkat bu wàññi ndax day naafila waaw naafila nag xam nga du force waaye daal naafila moom moo xam da ngaa tukki wala da ngaa toog naafila yi moom mi ngi fi waaye doo wax nag ne comme damaa tukki rek léegi naa far bàyyi naafila déedéet kenn waxu na ku tukki du naafila wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jigéen joo xam ne tisbaar jot na julliwu ko ba muxtaar mi jeex mu doog a gis dereti baax ndax dana fay julli kooga tontu li mooy déedéet ndax bi muy gis dereti baax boo fekk mi ngi ci waxtu bi muxtaar mi jeex na waaye daroori yi jeex na daroori ji jeexagut kon bi muy gis dereti baax ci waxtu tisbaar la ko gis kon loolu du ko fay. bu dee ki nga xam ne nag ca tëkkusaan la deretam jeex waaye sënguwut ba muxtaar ma jeex waaw kooku moom ba mu setee ba tëkkusaan jotee mu set rek kooku moom tëkkusaan war na ko ndax li des ci waxtu bi yaatu na lool mën na fay sangu ba julli kon kooku su boobaa tëkkusaan war na ko ndax dafa set ci biir waxtu bi kon ki gis deret ci biir waxtu bi kooku du fay ki set ci biir waxtu bi kooku day fay bu fekkee ne set na diggante boo xam ne tey jii mënoon na fay sangu julli waaye moom moo ko defut kooku moom yeexe ga mi yeexe sax bàkkaar lay doon yeexe ga mi yeexe bay faat muxtaar bi rek bàkkaar lay doon wallahu a'lam. mbokk mi laaj nee na xeetu kalante ak tooñante yi am diggante ay doomi bàjjan ak doomi nijaay waaw yooyu de bu fekkee rafet na lislaam rafetlu ko bu fekkee daa ëpp nag ba xaabaabal lislaam ñaawlu ko waaw kon doomi nijaay doomi bàjjan kafantere yéen kay nanga yéen kay da ngeen a xaw a bari sama doomi nijaay yi nanga da ngeen a ñaaw da ngeen def nangam na yem rek waaw bu fekkee dafa dem ba ëpp nag moom baaxut mi ngi mel ne ni ñuy maamoo fii maam dañaan sët day maamoo maamam waaye léegi nga gis koy maamoo maamam ba maam ja faatu mu mel ne ku koy ñaawal te xamul ne maam ji faatu xamut lu mu nekkee ci bàmmeelam kon loo maamoo loo bëgg-bëgg kaf ak ree ak diggante maam ak diggante sët doomu nijaay del xool fa ngay yem waaw del xool fa ngay tàmbale am na yoo xam ne moom day ëpp waaw am na yoo xam ne moom ëpp na loolu ëpp bu xaabaabalee rek kon kaf daal bu yemee yem na bu ëppee nag baaxatut moom wallahu a'lam. mbokk mi laaj dafa dégg am ku ne kuy julli sol yére yu am dessin wala photo julli ko baaxut déedéet loolu ma wérut donte nag loolu gënut borom bi dana xudu zinatakum inda kulli masjidin kon kuy julli solal lu yiw ndax kuñ ne woon sab sëriñ dafay ñëw wala da ngay siyaare ji sab sëriñ wala da ngay siyaare ji président wala nangam da nga sol lu correct waxuntuma ak borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moom mooy xaaliqu kulli shay'in. bu dee beneen laaj mbokk mi laaj kuy julli bu yàgg mu bori waaw bu fekkee ne bori ma tuuti la waaw kooku moom mën naa jël baaramam rek dugal ci paxe bakkat ya baram deret ji mu jeex mu continuer julleem waaye bu dee nag deret ji day continuer day dagg julli gi dem defari ko day continuer julli dem toppatoo am boreem bu noppee nag am na nu ñuy jokke waaye loolu ñaare boroom xam-xam moo koy xam wala daal na dagg julli gi rek dem defari ko bu noppee defar ba set bu fekkee am na fu ko takk deret mu dindi ko ba set bu ñëwaatee mu tàmbaliwaat julli gi rek moo gën a yomb ci koo xam ne xam-xamam yaatoogut wallahu a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj nee na kuy fooxee boppam waaye fooxee awraam ngir yëg bànneex kooku alxuraan tere na ko fa man ibtaxa wara dalika fa ulaika humul aadun ku bëgg bànneex da nga koy wut sa soxna wala nga wut ko ci sa jëkkër bu ko weesoo nag nit ki du wut bopp bànneex ci jëmmi boppam ji wallahu a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj am na koy laaj ci turu yonante bi alayhi salaatu waaye loolu xam nga ajul ci wàllu diina ji moo tax dañu koy jéggal. bu dee beneen laajam bi nee na nit ki bu defee bàkkaar ba tuub ndax am na ay màndarga yu wane ne nangul nañ ko waaw mooy bu fekkee respecté na sarti tuub surutu tawbati ba ci njëkk mooy rëccu ki nga xam ne lam defoon moom rëccu na ko lool bu yàlla arriéraatul adduna du ko def ba ci teg mooy bàyyi na ko bàkkaar bu mu defoon moom da koo bàyyi complètement moom ba ci teg mooy am na yéene ba muy faatu du ko defati waaw lii bu ko defee rek na rafet njort na yàlla jéggal na ko bàkkaaram bii wallahu taala a'lam. mu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu koo xam ne dafa fase soxnaam ci ay kayit ki moodu la boo xam dafa nekk bitim réew nee na bëgg indi seneen soxnaam xëy na daa bëgg indi ñaareelam fekk moo ko aawoom
dañoo amoon ay këyit nee na mu dem ci yoon mbokk bi nag li mu wax nee na mën naa am sax soxna si du ko yëg loolu nag mënta am sëriñ bi waaw loolu mënta am munoo nekk couple nga dem ci yoon ñu tas sëy bi te soxna si du ko yëg loolu mënta nekk ndax kenn nit du tas ab sëy ñaari nit ñoo ko seq sëy ñaari nit moo ko seq kon faawu ki nga bëgg a fasanteel ki nga bëgg a tàqalikool day toog nga toog wala awakaam ñëw nga ñëw waaye yow dong doo dem ne tasama sama sëy bi ñu tasal la ko noonu loolu mënta nekk muy benn léegi nag bu fekkee yéen ñaar yaag aaw bi da ngeen a dem ci yoon wane ne da ngeen tas fekk yow ay pexe rek la yow xëy na bëggoo fasal sa soxna da ngaa complot ak moom ne ko damaa bëgg a indiqué léegi damaa bëgg ñu dem tas ci wàllu yoon nii rek su ko dee ngeen dem signé ay kayit wane ne kii ne fase naa kii ne nangu naa tas ngir nga bëgg a indiqué loolu moom bu ñu ko defee sëy bi tas na loolu bu ñu ko defee loolu bu ñu ko defee rek sëy bi tas na moom bu ñu ko defee sëy bi tas na amul werante léegi nag bu la neexee ci lislaam bu la neexee nga fayli kon mën ngaa dem ba ca fa ñuy tas na sëy ba ngeen tase boo ñëwee ba ci kër nga ne ko fayli naa la jëlaat naa la ngay sama soxna loolu moom sëy bi day wéy waaye boo fasee soxna si ci wàllu këy rek sëy bi moom tas na xanaa nga takkaat ko ànd ak loolu nag ab jullit daal wax dëgg yàlla dugg ci ay pexeek ay njubla ak loolu daal du jikkee ab jullit tubaab bi léeg-léeg dañuy yóbbu ci jikko yoo xam ne dañuy wàcc suñu ànd ab jullit lañ ko xamoon mooy dëgg lépp lu muy def mu ànd ko dëgg waaye ay pexe àdduna ay pexe rek tax nga dem naan fase naa ak soxna nim diise fase naa sama soxna te fekk yow fase woo ko benn amagum jëmm di wax lu amut ngir lan ngir ay intérêt damaa bëgg a indi diw dong loolu daal jaru ko ab jullit daal moom day yor jikkay jullit lépp luy xeetu fen xeetu njublang xeetu def ay pexe nga wàcc ko fële te xam ne pexe du tax mukk yàlla jox la loo wër ta am lépp looy am ko ci dignité kon lijjanti sab xaalis jéem koo indi wala nga yónnee ko invitation wala wut beneen domaine loolu daal mooy jikkoy ab jullit waaye dugg ci ay tappaleeg nangam loolu daal baaxut wallahu aalamu bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na daa am na ñoo xam ne daa am ñaari jàkka yu jege bii jàkkay murit bii jàkkay tijaan su ko defee ñee ñoo njëkk a noddu léeg-léeg nga gis tamit ñii noddu ñee romb jàkka jee dem fee ñee romb waaw loolu moom mooy koo xam ne xam nga alxuraan dana fa'budillaha muxlisan lahu diin ak wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisin jaamu yàlla da nga koy sellal ngir jëmme yàlla boo ko sellalut jaamu yàlla ke yàlla du ko nag bokk na ci ñàkk a sellal mooy parparloo jàkka murit du tijaan du kenn yàlla moo ko moom mu ne wa annal masajida lillah booy jullit jàkka daal jàppal ne jàkk ji jàkka yàlla rek la jàkk joo jekku julli ndax yow bu dee yàlla la yëkkati foo gis yàlla rek jëlal waaye rek di parparloo ci yooyu moom booy parparloo da ngay dem defe ci leneen say daayira ak yooyu waaye diine kenn du ci parparloo boo ko defee rek sa doo ci am benn toyaa bu julli ko kenn du ko nangu ndax lan defatoo ngir yàlla da ngay def ngir man fii laa farak nangam loolu baaxut waaw kon loolu baaxut kon bi ngay julli ci jàkka ji xalaatal na jàkka ji jàkka yàlla la képp mu jeex waaye boo jàkk ji sama sëriñ rek ci kii laa jébal kii laa def nangam kon du ma julli ci bee mooy xoolatoo yàlla jëf nag boo ci xoolatul yàlla amatu ca soxla suñ borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettal ne benn xadiisul qudsi suñ borom ne man day ku maanu laa koo xam ne képp ku ma jëfal jëf ji ma gis ci nga ciy bàyyi xel leneen lu bokk rek suñ borom tabaaraka wa taala ma bàyyi la jëf ja man du ma bokkaale waaw kon yooyu moom kuy wut parparloo di wut daayira wala sama wala nangam wutal ko sa bopp waaye bu dee bu ajoo ci wàllu diina ji nag diine kese lañ soxla bu dee nag nit ki ba muy julli ca jàkka jee day julli ngir yàlla képp waaye daa jàpp ne jàkka ji dafa gën a jaar yoon ni ki jàkka joo xam ne man naam daal dafaa gis kum neex jiite ñax amul xam-xam di jiite wala imaam ji day juum te du xam ne ñuy defare wala day jàng alxuraan ju baaxut kooko yàllaa tax kooko da ngaa gis ne kii matul imaam ngay dem fu mat imaam waaye amaa nag fii tijaan la kii murid la yooyu amul solo l'islam defe naa ne am na lu yàgg a yàgg te ay murid tijaan amut saxaaba yi duñu woon murid duñu woon ay tijaan taabiina imam malik borom xam-xam yu mag yi ñuy roy ñëpp bokkuñu woon ci benn tarixa bu ñu naan fii lañ bokk ak faa te teewuleen nekk ay jullit yu baax tarixa du dara lu dul centre de formation ginnaaw bi nga nekkee jullit ba noppi centre de formation rek la ñii informatique lañ bëgg ñii gestion ñii nangam lool rek lay tekki waaye teewul ñëpp nekk ay citoyen sénégalais benn lu waa di dox ci ñoom ci misaal bu dee nodd yi nag nodd yi moom day am jàkk yoo xam ne seeni heure ci boppam moo baaxut moo walaa balut maanaam seeni heure daanaka rek la yàlla xam doy na te loolu li koy waral mooy sàggan ci heure yi ñu bari heure yi ñuy taf ca jàkka ja boo laajoon imaam ji ak mboolem ñu jiite jàkka ja ne leen heure yi fu mu jógee xamuñu ko defar loolu nag wax dëgg irresponsabilité bu mag la loolu bu mag la kon ku jiite jàkk war ngaa xam heure yi ñu fay nodde yow mi jiite jàkka ja kilifa ya
heure yi war nañ ko xam war a xam fu mu jógee di ko natt di saytu ba xam nii la. waaye bu dee heure yu bari bari wax dëgg yàlla da ngay gis rek ay 14h15 rek lañ cee bind at mi ba at mi jeex benn heure boobu lay doon loolu ko xam dara xam nga ne loolu baaxul. mi ngi noonu lu mel ne ci jamono jii fi mu toll nii tisbaar fi mu toll nii Dakar foo mën a dem fi ne 13h45 bu jotee julli jot na waaye da ngay gis dañuy dem ba ay 14h15 ak nangam kon da ngay gis ne waxtu yi moom jàkk yu bari dañ ci am te it lijjanti wuñ ko nag bàyyi wuñ ko xel. duñ xam sax ban heure bañ fa taf kon ku jépp ku jiite jàkk war ngay saytu loolu xam lii fu mu jógee kan moo ko defar war nga koo xam bu fekkee ne xamoo ko dindi ko teg ne dem xooli ku am xam-xam mu nattal la heure yi ba xam heure yi wala léegi bari na borom xam yu koy partagé ñu mën koo xam ñu xam def ci seeni adresse ñu xam ne lii waa kër diwu ñoo ko defar ñu xam leen ci xam-xam ak lépp lu aju ci wàllu waxtu. wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj daa am kum leboon kooka génn àdduna muy laaj kan la koy delloo ña ko war a doon na ko war a delloo waaw bu fekkee am na ay doom yu mag ca doom yak ca ñoom ngay dajal dem ci kër ga bàyyi diw kat dama ko leboon nangam ak téeméer nangam ana doom yu góor yi ñu ne ñu ngi nii nga mi ngi xaalis bi kat mi ngi nii ñoom ñëpp ñu xam ko doo dem jox ko kenn rek bàyyi ñu ci des ñoom ñëpp da nga leen xamal ne lii moom moo ko moom su ko defee loola dañ koy miiras li muy néew dañ koy miiras bu ko kenn nangoot a bàyyi morom ji. mbokk mi laaj xaalisu njaal ndax des koy miiras déedéet des koy séddale wala boog njaboot ko lu ñu waxtaan ba déggoo rek ñu def ca loola waaye bokkul ci miiras mi buñ ko ca boolee ñoom ñoo ko ci boole bu la neexee buñ ko mayee wala ñu ne nañ ci fay bor wala nañ ci def nangam luñ ci wax rek baax na waaye daal bokkul ci miiras. mbokk mi laaj jigéen ñi joo xam ne borom këram daa dem lu mat juróom benni at nee na mbokkee jekki-jekki rek may ko keneen waaw bu dee nii nga ko laajee rek nga ko waxee moom loolu baaxut waaw bu dee nii nga ko waxee rek ndax jigéen bu amee jëkkër ji bu toogoon ñaari fukki at gisuñu ko tamit faawu ndaw sa war naa iddaw waaw kon daal li baax mooy kilifa yi ñooy dajaloo gëstu xool ba gis na kii kat amatuñ ci moom yaakaar ñu ne ndaw si kat léegi demal nga jàpp ne sa borom kër faatu na nga iddaw ko jëkkëram faatu dafa am aw yoon boo jàng téere dañ la koy jàngal bu demee iddaw ñeenti weer ak fukki fan kenn du wax ne ak comme borom kër ba mu demee yàgg na jëru muy iddaw déedéet faaw daa war a iddaw mi ngi noonu bu fekkee dañ na ko demal nga xaar yow ndaw si kat xaaral ñu jéem a def ay recherche jéem a wër def communiqué mu ne mënta xaar kooka mën nañoo dajaloo mbokk yi mën nañoo dajaloo ku góor ak ku jigéen ki ak borom xam-xam mën nañoo tas sëy bi subaa tas lay doon mën nañ ko léegi tas nañ sëy bi subaa day idday ku jëkkëram fase rek lay doon waaye jekk-jekk rek ne ko comme gis ñu ko rek demal amaat may ko jëkkër fi saasa loolu moom baaxut bu ñu ko defee rek sëy ba wérut bu dee nag nii nga ko laajee noonu la amee moo tax li gën rek mooy kaa yooyu bu mu amee ni ku jëkkëram dem gisuñu ko kooku nañ dem ci borom xam-xam loolu sax nañ dem ci ba gënul sax di ko laaj ci ay masala nii nañ dem ci ñu xam réalité yi dem ca chef de quartier ba ñaari borom xam-xam ñaari mbokk yi ku góor ku jigéen gi ku ci nekk am représentant ñu dem ci borom xam ne ko lii moo am expliqué ko ba mu leer su ko defee borom xam-xam boobu xool lu ci diine wax ñu def loola. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj planning waaw planning de bu fekkee amul jenn lor lislaam araamalu ko bu fekkee amul jenn lor amaa nag bu dee kii planning day planning ngir xeetu plan yi tubaab bi teg naan nit ñi dañoo bareek kon su bu amee doom nit ñi loolu moom dëgganut loolu ci xeetu ak weddi yàlla la bokk suñu borom nee nahnu narzuqukum wa iyyaahum ñoo leen di wërsëgal doom yi kon yooyu seen plan yooyu ñu faral di teg moom yu ci bari valable waaye nag bu dee nit ki ci boppam moo gis ne man kat am naa doom nii damaa bëggoon bàyyi soxna si ba nangam ñoom ñaar ñu waxtaan ci ba déggoo te la ñuy jëfandikoo amul lor loolu dara néew ci. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam daa am doom xale bi ñu tee ko hôpital maanaam mooy xale yooyu ñu def ci weer yi nee na ba bisu tudd ma jotee waaji daa dem rek tudd ko waaye rëyalu ko dara bu fekkee dafa amut lu mu ko rayal moo tax dara néewu ci waaye bu fekkee am na ko nag daa jàpp ne daa nekk hôpital léegi loolu moo jaaduwut ba mu demee hôpital ba tudd ko rek ba mu ñëwee ci kër gi waroon nañu koo rayal loolu mooy sunna kon ray gi moom mënta ñàkk xëy na ma nga hôpital mënee su koo indi nii tayit nag tudd ab liir di ko tiim sax loola du ci ab sart nit ki mën nga ko tudd sax te doo ko gis du ci ab sart ni ñu koy téye noonu ñuy wëlbati yu ñu sopp rek la di noddu ci noppee yu ñu sopp la waaye doom mën nga koo tudd te du fi nekk sax ndax tudd wi jox aw tur rek la jox aw tur yi jël sépp ay ñaan laak ay mottali waaye kon nag bu ko neexoon mu toog ci kër ga nit ña dajaloo ñu teg am xar mu ne sama doom jee nekk hôpital tuddi naa ko diw ñu reyal ko xar me mu jeex
waaw kon nag bu fekkee daa amut moo tax mu tudd ko bàyyi noonu baax na waaye bu dee am na nag xëy na situation ni mu demee moo tax mu yaakaar ne waru koo reyal loolu njuumte la. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj bi xaw naa gudd ci ku takk jigéen xaw ma yóbbu ko moom demee fonkal ay goram daa gudd waaye li gàttal li mu bëgg a wax rek mooy waaja da koo fase te fekk ndaw saa ngi ëmb loolu dara néew ci ku ëmb mënees na koo fase waaw la ci des si ay détails rek ay respecté wut ay goraam ak loolu moom amul solo ci laaj bi li am solo daal mooy fase ku ëmb dagan na bu ko fasee rek sëy bi moom jeex na li feeg muy am doom nag mënees na koo fayli li feeg muy am doom mënees na koo fayli maanaam mën nañoo waxtaanaat bu fekkee fase wu ko lu man ñetti fase mën nañoo waxtaanaat ndaw si ñëwaat mu mel ne dara mësta am teew dees na ko bindal ku fase soxnaam benn yoon wala bu dee ñaari ñu bindal ko ñaari yoon ba bu xasee ba am doom nag sëy bi moom jeex na buñ bëggante waatee takkaat moo fa mën a am bu fekkee ne première fase la wala ñaar nga xam ne matul ñett. bu dee laaj bi tegee mbokk mi leeru nee na koo xam ne day liggéey ak nit ci misaal nit da koo jox bitik ñuy liggéey moom liggéey ba doxut mu lebaat borom bitik bi maanaam ki ko jox bitik mu dem leb ko ci misaal mu dem leb ko ne ko alma 300 000 wala 500 000 ma leqali bitik bi dama ci jënd ay bagage neen ba mu ko joxee ba tey loola xaalis ba sànkuwaat bitik ba daal daa daanu bitik ba daanu na xaalis ba mu leboon tamit daanu nee na borom bitik bi nag di ko fayee ko xaalis ba mu ko leboon ndax loolu yell na waaw loolu sax moom lu mu leb la xam nga loolu bu doon jëmmi bitik bi moom ngeen di liggéey bu yàlla dogalee mu daanu nga ne dogal baa ñëw rek kooku kenn mun laa fayee ko ci lislaam képp ko wóoru ba jox ko alal di koy liggéeyloo lu ca sikk sañu koo fayee xanaa kay loo xam ne moom waa ji moo ko jalgati lu mu ci tériya wala loo xam ak càgganteem la wala loo xam daal bañ ko xoolee gis nañ lii ak càggante la kooku mën na koo fay waaye bu dee day liggéey nii rek yàlla dogal bitik ba daanu amaa nag koo ñëw leb ko xaalis moom nga ne leb la tudd kooku leb moom fay waaw leb moom fay la kooku moom yow yaa leb xaalis jàmbur dugal ko mi ngi mel nga leb keneen rek mi ngi mel ne boo demoon ci sa xarit leb ko xaalis ngir dugal ko sa bitik mu daanu moom yoonu niw ci daanu gi yow kay da nga koo leb da nga koy fay wallahu taala aalam. de laaju mbokk mi dafa na am na ñaari ñu koy laaj mooy tolluwaayu asaka waaw yow mi bëgg a xam tolluwaayu asaka de da ngay dem ci ñi tëgg bijoutier bi nekk sa koñ wala bi nekk ci kaw taliba nga ne ko 595 grammes yi xaalis bi ngeen di tëgg yéen li ngeen koy jënde yéen laataa ngeen koy tëgg di ko jaayaat mooy xaalis bu ñu laalagut 595 grammes yi ku ko doon jënd ci CFA fi mu toll nii tey jii ma lay laaj fu mu toll lu mu la wax rek loolu mooy asaka ji foofu la asaka toll dama ko gëj a laaj moo tax te asaka day soppeeku moo tax bëgguma caa dogu xam naa daal du sori ay 350 000 wala yu teg tuuti wallahu aalam. mbokk mi laaj ne suratul ixlaas day am ñu koy jàng ñu naan qul wallahu ñu naan qul mënu ko waxe am na daal yu bari yu wax ne ñii day wax lii ñii dañuy wax lii waaw suratul ixlaas nag suratul ixlaas rek la benn nit ki jàng ko njàng mu baaxut waaye suratul ixlaas moom dara soppikoo ci amut ñaari ixlaas boo xam ne kee day jàng bale ñu naan bee yooyu ci xeetu xiraat yi la am te xam naa bokkut ak li mbokk mi laaj qul huwa la ñuy wax kenn du wax xul wallaahu xam nga wa amu fi boo nee xul wa amu fa loolu ñi jàngut nga dañ ko déggantu ba man ko rek ñaari ñoo koy faral di waxee noonu nga dañoo tàmm yàq qul ak huwa ñaari yooyu ñoo daje qul huwa léegi nag allahu moo ci tegu moo tax doo wax huwa doo ne qul huwa allahu mbokk mi noonu xam na daal nu mu ko waxee noo xam ne moom yàq la kon qul huwa allahu loolu kenn du ko wax qul huwa allahu la ñuy wax qul huwa allahu noonu rek la boobu rek la amul beneen waaw ndax am njàngin day rafet dëgg la boo nee qul huwa ne allahu yàqoo de am na baat bu nekk tudd nga ko waaye dañ ko dul jànge noonu kon qul hu foofu ñu naan qul wu du wu de du wu qul huwa allahu ahad noonu lañ koy jànge ok mi ngi noonu wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj natt boo xam ne bi ngay teggi mat na at ndax asaka da ciy war bu fekkee ne diggante bi asaka war na la fi bu fekkee diggante bi ngay teg nga xam ne yow yaa ngi tegal nit ñi rek mu mel ne alal ju tëdd la yaa ngi tegal nit ñi diggante bi génne nga fi asaka
kon alal jee nga xam ne moo nekk ca teg ba heure boo ci jotee rek da nga koy génneel asaka loolu nag moo gën a noppal ndax xam nga alal ji da ciy am alal joo xam ne bërki dee ma ko teg am boo xam ne weer ci ginnaaw boo bëggee alal ju ci nekk nga bëgg a date ab datam day xaw a jafe moo tax bu fekkee diggante bi asaka war na la fi boo jotee natt bi rek nga génne ci asaka benn yoon mu jeex bu fekkee diggante bi asaka waru la ci nag waru la ci benn yoon nga xam ne xëy na yow moom natt bi daal mën naa am juróom fukki weer la wala fukki weer ak benn nga xam ne asaka amu fi kooku da ngay xaar ba asaka jot rek bu asaka jotee incha allah lépp lu nekk sa loxo rek nga boole ko moo xam li nga teggi ak li nga teggiwut sa alali bopp nga génnee ko asaka benn yoon wallahu a'lamu laaj bi ci teg mbokk mi laaj dàq am tudd waaye ci lislaam di dàq tudd moo amut dàq tudd moo ñun ñoo koy def rek ñaar ñi koy def mooy ñi nga xam ne lu ci ëpp jigéen ñi ñoo leen ciy poussé mooy dañoo bëgg a xew te xew jotewut ak dara lislaam ku bëgg a topp diineem daal xew ma bu fekkee da ngay xew te bëgg koo dàq yow yaa ko moom lislaam moom xew lu wut lislaam li mu la wax rek mooy nga tudd te mu sunna la bis ba mu juddoon bu delsee nga rey ab gàtt jox ko turu rafet loolu daal mooy lislaam ci waaye nag lislaam ji nga bàyyi ko ngir aada bàyyi lislaam ji ngir sa intérêt bopp wala intérêt jigéen ñi naa la moom daa sonn da nga koy tëbal kooku moom mooy koo xam ne diineem jëralu ko dara mooy koo xam ne moom buy def dara du bàyyi xel diine waaye day bàyyi xel li mu bëgg a def mu def ko wala li ko jigéen ñi wax wallahu a'lamu mbokk mi laaj am na ñoo xam bu ñuy julli si dañuy ñëw ba ci buntu jàkka ji ñu taxaw luñ ci jublu loolu nag man xawma luñ ci jublu gis naa daal ñenn ñi di ko def gis naa waaye loolu du diine santaane wut loolu xëy na day am ñenn ñu ko def ñenn gis ko roy leen ci ñeneen gis ko roy leen ci ñenn ñi tamit dañ naan dañoo bëgg ba nodd gi daanu ñu dugg loolu kon dalaa neex waaye du lislaam moo la wax ne la taxal ci buntu bi ba nodd gi daanu du lislaam moo la ko wax ñenn ñi dañ naan waaw bu dee timis boo duggee jàkka ji kon da ngay war a julli ñaar rakka moo tax du ma déedéet ba tey loolu lislaam jàngalewu ko lislaam dalaa wax ne boo duggee ci jàkka ci jamono joo xam ne mayuñ la nga julli duggal te bul julli moo tax daal rangaloo nga ñuy def ci jàkka ji doo xam daal lu ko waral loolu daal seen mbirum bopp la waaye du diine daal ci gàttal ki koy def nag moo xam lu mu ci jublu waaye daal du diine wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ñaanuk cat day bëgg nee na ndax yonent bi alayhi salatu wasallam jàngale na ko moom mii di laaj nag da cee yokk ne déggoon na li bi ñu fi jàngalee askaaru sabaaxi wal masa mooy ñaan yooyu yonent bi daan léemoo suba ak ngoon waaw sëriñ bi kay loolu moom la ñaan yooyu kay mooy ñaanu cat mbokk mi nee na moom mi ngi koy jàng te gis na ci njariñ loolu ñaanu cat ak kaaraangeeg yokkuteeg lépp ngi ci biir wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na koo xam ne day liggéey ci boulangerie nee na pour bi nag day xaw a tàng mu jàpp na daal du ko mën a boole koor gi kay wax dëgg yàlla loolu jotewut ak dara koor sëriñ bi metti gi mi metti loolu du ci dara maçon yi ñi ngi liggéey ñi fonk seen diine ñi ngi woor ñi ngi kuule ñi ngi woor waaw kon liggéey bu metti loolu yëqul dara ci koor bu fekkoon nag ne li borom xam-xam yi jàngale mooy la mooy bu fekkoon waa ji benn waaye ngi nii boo xam ne benn liggéey képp la man moom mënta am beneen liggéey wër na ba sonn amul benn xam nga ki liggéey ci boulangerie bi wërut ba sonn xëy na daa nekk liggéey boulangerie bi rek waaye bu ko neexoon mën naa dem liggéey leneen mën naa yanu ay saaku ñu fay ko mu am dépense mën naa am sax am na xaalis boobu denc boo xam ne dépense bu bari gardé na ko kon li borom xam-xam yi jàngale mooy koo xam ne fenn dong la mën a jële alal muy fii te fii liggéey bi nam mel wóor na ne mënu koo bële koor du ay dafa tàng dong de déedéet dafa mënta nekk mënta ànd te amul pexe maanaam tey jii bu la woon naa bàyyi liggéey bi dem ci benn loolu mënta nekk loolu dañ koy misaale rek ku bayoon tooli dugub nga xam ne moom baykat la tooli dugub la bay jamono jam toolee ca góob nag mu tàngoor woo xam ne daal dem ca xatax ba di góob ba boole ci woor mënta nekk te it boo nee naa bàyyi tool yi ba koor gi jeex ndax bu fekkoon ne mën naa bàyyi koor gi ba koor gi mën naa bàyyi tool yi liggéey ba koor gi jeex kon dañaa ko demal nga woori bàyyi tool yi bu koor ko jeexee nga doo ko ñëw góob waaye mënu ko ndax xëy na dana yàq wala picc yi danañ ko lekk waaw kooku lañ may lu mel noonu waaw dëgg yàlla liggéey ci boulangerie bu ci kanamee nga dugal mburu boo noppee génne ko dem toog ci kër ga noppalu loolu jotewut ak dara koor xanaa nag bu dee am jóobeen bu bëgg a def ay tappale rek wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj dafa am ku ko bindloo woon dara ci alquran ñu diggante ak fay mu jox ko avance waaye ba mu àggale ba léegi waa ji nangu koo jëli nu muy def xanaa nga dem bu fekkee xam nga fa mu nekk nga jël mbind ma ba àgg jox ko ne ko jox ma sama xaalis bu la fayut it nga jàppe ko ab bor rek boo koy topp waaye bind ko ba àggal nag di ko yàq loolu mu amul benn njariñ wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj men mbokk ngi ni moo xam ne day commerce bëgg commerce bi yokk daal amul menn pexe mu ne ndax mën naa leb banque liggéey ci déedéet banque du solution maanaam gis nga noonu ngay liggéey bi xaw a yeex nii boo lebee banque lu gën a bon mooy am du solution mooy am de lu gën a bon mooy am
ndax premièrement am nga bàkkaar ndax jëfandikoo nga yoon woo xam ne yàlla ci boppam yàlla mi la bind bëggal la lu baax da koy tere. wa ma aataytum min riban li turbu fi amwaali naasi suñ borom moo ko ne nee na falaa yarbu inda allahi nee na boo demee banque defe ne moo gën a duun moo lay génne ci mball gi jàppale moo lay dugal ca musiba ma suñ borom nee na du yokk doo ci amee barke. kon ngay liggéey nii duxut alhamdulilah loolu am nga benn problème boo war a lijjanti waaye boo demee ci banque ba rek ñaari problème ngay am ndax lépp banque ba du nekku ne moom moo lay ci banque yi dañ lay jox ngir yow ñu ngir jëlee ci waat yow yaa ngi am léegi war ngaa doxal bitig bi war a fay banque ba boole ci nag am ci bàkkaar boole ci yàlla ñu ci yàlla musal kon loolu du solution. waaw wallahu aalam li gën daal mooy dem lépp commerçant yi nga ay grossiste lañ ñu jox la nangami saakoy ceeb bind ko jox la nangami saakoy meew li nga soxla soo dee ngay liggéey di fay waaye banque moom du solution. bu fekkee ne banque yi niñ koy jëfandikoo nii du solution ci lislaam. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na naafila yi ñuy def bala ngaa julli tisbaar julli boo julli tisbaar ba noppi naafilaat luñ ciy jàng loo man faatiha ak loo man rek loo ci jàngee faatiha dong baax na loo ci yokk ci ay saar wala ay aaya baax na loo man rek wallahu aalamu. laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne ñoom réew ma ñu nekk imaam ja buy xutba day xutba ci wenn làkk am keneen koo xam ne lu imaam ji xutba moom mooy taxaw di ko jottali mbooloo mi. waaw loolu de wax dëgg yàlla coono bu waree bari la te it loolu wuute naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam jàngale yonent bi daana xutba saxaaba yi daanañ xutba ginnaaw bi boroom xam-xam yeeg ñëpp daanañ xutba waaye li mën a nekk daal mooy benn nga xutba ci làkk woo xam ne mbooloo mi danañ ko dégg nga xam ne du jar nga leen koy tekkil yàgg naa wax ne ku taxaw ak mbooloo di leen wax di leen diggal di leen tere te waxoo leen làkk wu ñu dégg loolu wax dëgg yàlla soree naag li tax xutba jóg ndax ngay wax ak nit ba noppi nag di wax ak moom làkk woo xam ne yow wóor na leen lii may wax moom déggu ko kon dañ lay laaj ne la kon luy njariñul li ngay wax. am na ñoo xam dañ koy tëkkaleeg alxuraan jëmmi wax ki rek jaamu yàlla la waxi suñ borom la moo xam nga li may wax wala xamoo ko jëmmi jàng gi rek waxuñu nga dégg ko jàng gi rek jaamu yàlla la xutba nag da ngay wax ak ay nit na leen def leen lii bàyyi leen lii te yow li ngay wax dégguñu ko loolu wax dëgg yàlla jubluwaay bi daanaka doo ko xam. moo tax imaam jooju loolu muy def la gën mooy na fekk na xool làkk wa nit ña dégg mu wax ca benn yoon mu jeex wala bu ca waxut ñu bàyyi ko mu xutba wala balaa xutba bee tàmbali comme ni ñuy def Sénégal li ñu tuddee bayaan su ko defee am koo xam ne moom dana ñëw wax ak nit ñi xëy na moo xam day firi xutba bi moo xam lu muy def bu noppee imaam ñëw jàng xutba bu dee ci arab wala làkk mu koy jàng mu jàng ko mu jeex suba moom liir dem rek lay doon liir ko mu dem rek lay doon. waaye nag imaam di xutba ba am keneen ku taxaw di wax moom loolu bokkut ak la ñu miin waaw loolu daal wax dëgg yàlla bokkut ak li njàngalem yonente bi alayhi salaatu salaam bokkut ak la ñu miinoon wallahu aalamu. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj day seetlu ne léeg-léeg dañuy toog di jàng alxuraan am ay nit ñu ñëw dugg si te bu ñëwee dañuy wax ji daal day bari lool waaw loolu ñàkk a xam la. alxuraan la mu santaane woon mooy la borom bi santaane mooy bu ñuy jàng alxuraan nga ànd ak yar ak teggin ak dal ndax fi mu toll ñu bare bari sëriñ ba ñu gëm bu sëriñ ba toogoon duñ nangoo sax wuyu téléphone duñ nangoo coow boo waxee yëkkati sa kaaj ñu ne sëñ waaw noppi li sëñ bi ne fi ngay wax fee nag moom yàlla ci boppam mooy wax moom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom ci suratul xujuraat dane ko ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kàddu fi sa kanam yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu ñi ngi def musiba ñooñu yàlla mën naa yàq sax seen jëf te fekk duñ ko yëg ne ko ñi baax dëgg mooy ñi nga xam ne booy wax dañuy suufeel seen kàddu ànd ak warma ne ko ñooñu daal mooy ñi nga xam ne yàlla seet na seeni biir ba gis na ñu baax a ngi nii. kon ndekam yonent bi di wax rek ngay yëkkati sa kàddu baaxut waxantuma ak yàlla ci boppam di wax ndax am ñu jàng alxuraan kàddu suñ borom la tabaaraka wa taala kon nag loolu ñàkk xam la dañ cee yarul nit ñi nag maanaam jàng alxuraan nii dañ ko waaw daanaka joxuñu ko war ma da ngay gis xeetu sarax yeeg dëj yi ñee jàng alxuraan dañ leen lalal fële ndeysaan ñoom daanaka kenn du leen yittewoo sax te dañuy wax ne néew bi faatu daanaka li ëpp solo ci liñ koy defal mooy ñaan nga waaye da ngay gis ne leneen la ñuy toppatoo
waaye daanaka ñoom dañ leen bàyyi ñu tegal leen seen paanu ndox ndeysaan ñu jàng dem daanaka kenn du leen yëg sax kenn du leen yëg te kat dañoo taafantaloo ne ki faatu moo ñu fi dajale te dañ koy ñaanal waaye gis nga rek leneen la ñuy lijjanti. kon ñàkk xam gëdday alxuraan ak tàmm ak aada wook nga xam ne jàng alxuraan yi daanaka aada lañ ko jàppe jëppatuñ ko jaamu yàlla loolu léeg-léeg mën naa yóbbee ñi xamut lu mel noonu wallahu a'lamu. mbokk mi laaj sol kap ndax dagar na tontu li mooy waaw dagar na. mbokk mi laaj bàyyi boo xam ne du ab jullit ndax sañ naa maye ay doomam daa mel laaj bi daa desee leer waaye demee na loolu la wax bu fekkee loolu la wax jullit bu jigéen ab jullit dong moo mën a fas ab sëyam jullit bu jigéen kenn mënu koo maye ku bokkulu diine kon donte kii mooy bàyyam waaye bokkuñu diine bàyyi ja mënatu koo maye day dem ca ku bokkal diine kooku moo koy maye. naka noonu it nag koo xam ne jigéen joo xam ne du jullit it bu ñuy fas sëyam ku bokkal diine moo koy fas waaye du ab jullit mooy sañu ñëw di ko fas déedéet jigéen ku bokkulu diine rek mënoo ko fas loolu baamu nañ ko ay yoon wallahu a'lamu. loolu boo demee ci asalul masalik mu jàngal la ko muslimun fii muslima boo demee ci muqaddamatul hizya boo demee borom xalil ñëpp leeral nañ ko teewul nag am na ñoo xam ne ba léegi rek boo demee ci bitim réew dañuy jël ku gëmul yàlla koo xam ne moom tuubut ab jullit di ko takk ñu dem ca kër jullit ña imaam ja wala jëwriñ wala kenn daal di fas sëy booba te fekk loola jaaduwut ndax bokk leen diine mënoo fas ab sëyam bàyyam mi nga xam ne moom la bokkal diine wala ay mbokkam ñoom lañu war a dem ñaani ñu may leen mu jeex waaw jurul église jurul fenn. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kii di ab sëfoor la boo xam ne daanaka moom lu ëpp ci ay julleem daal daanaka day wàññi ndax foo ko fekk lu ëpp ci ay waxtoom ci ay tukki lay nekk waaw loolu dara néew ci diine moo ko may waaw diine daal mu may na la heure boo tukkee doxub wàññi boo suuboo ca yoon wa sax ba mu yàgg julli jot nga xam ne génn nga dëkk ba nga nekkoon julli jot boo gaaree camion bi wala oto bi di julli sañ ngaa wàññi boo àggee foofa te fekk doo fa yàgg ba tey sañ ngaa wàññi waaw sañ ngaa bu la fa ajjuma fekkee ajjuma waru la boo mënee dem julli ju ko nag rafet na moo xam nag loola nag li nga koy def daa bari wala daa néew loolu amu ci solo wallahu a'lam. mbokk mi laaj jugement mooy nit kuy dem di wàññi ay atam jugement de jëmmi loi bi ci boppam rek da koy tere jugement jëmmi loi ndax mooy xeetu fraude la mooy wane ne lii la am ci ay at fekk amoo ko am nga lu ëpp loolu. am na jugement yoo xam ne nag moom ngànt lay doon nit ki xëy na moom amut kayitu judd xamuñ kañ la judd mu jekki-jekki rek ñu nattale daana kii da xanaa war naa am naa nga wutal ko ay kayit ñooñu ay jugement la waaye nekkul ne ñoom dañ ko def ngir fraude waaye yow mi dem xam ne samay at ñeent fukki at ak juróom la nga ñëw def ko fanweeri at ak juróom ngir am loo ci jublu ngir war a jot àq joo xam ne du sa àq kooku moom dëgganut lislaam du nangu lu mel noonu ak njublang la ndax kuñ laajoon ne ko ndax lii ngay def dëgg la wala dëgg dana du dëgg ab jullit nag lépp lu mu koy am na ko am honnêtement rek nekkul ne ku magal da nga dul am wërsëg gone yaa ngi fi amuñ ay liggéey te seeni at ndaw na am na mag ñoo xam ne ñoo ëpp wërsëg fu wërsëg ajuwul ci faawu say at day bari wala say at day néew wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee janaba waaye da koo fàtte mu daal di yeewu julli jàng na alxuraan dem ma bi ak xelam doog ci dem nu muy def na muy def de mooy awalan dem sangu ji janaba bu noppee nag julli bu mu julli woon mu baamu ko lam fàtte nag kenn topp ko moom wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa ameel bor ku dul ab jullit ni ki mu dem ca tubaab ya xëy na la am foog am kum fa ameel bor te gisatu ko xamatul fu mu nekk nu muy def da nga koy saraxay yéene ko yool ba nag mën naa nekk gudd fan mën naa nekk wéru ger mën yàlla daal moo xam loolu moom yow mënoo ko yow li nga ko saraxeel nu ko yàlla di def yow loolu bu ko lijjanti defal liñ la digal rek saraxe ko bàyyi ko diggante ak boromam suñu borom moo dana xam ba xam lu mu cay def ndax loolu lañ la digal wallahu a'lam. bu dee laaj bi dégg mbokk mi laaj ne dafa mosoon a jël jamono ji muy nekk gone alali waajuram bu jigéen moog waajuram bu góor moo ci yem nee na ba mu dee ba màgg rus koo wax dëgg yàlla waroo koo na rus a wax nag ndax li nga def ci sag ndaw loolu amul loo ciy rus loo xam ne gone la ñu bari dañuy toog di nettali seen gone nit ñi di ree parce que xam nañ ne kenn du leen ko jàppe kenn du wax ne kii moo bon wala moo def nangam kon loolu amut loo ci waroon rus da nga ko waroon a leeral nee na donte nag ba màggee donte doon na dimbale ay waajuram nee na ba tey waajuram bu dafa faatu nu muy def xanaa nga jël la nga jëloon ca moom nga yéene mu nekk ak tuub nga jël ko saraxe ko te yéene ko yool ba wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu
nee na imaam a ngi nii boo xam ne da leen doon jiite ajjuma mu julli benn rakk daal di toog ku ne xam ne benn rakk dee su ci toog ñu daal di koy sàbbaal mu jóg waaye ba mu noppee nag dafa sujjootut xam nga daa war a sujjoot mbooloo mi ne ko dangaa war a sujjoot baada salaam mu ne waaw waaye ajjuma la waaw xanaa imaam dafa xaw a jaxasoo laa yaakaar rek waaye sujjoot moom ajjuma ak tisbaar ak yëpp a ci yem julli moom incha allah boo ca juumee dugal ca lu ca bokkut ngir njuumte boo noppee da ngay sujjoot baada salaam xam naa benn daa xamut xam nga dañ nun nag dañoo bëri sunu imaam yi moom léeg-léeg tabarkàlla léeg-léeg daanaka rek mi ngi noonu daal xam-xam ba léeg-léeg dana des lool moo tax ñaare ku ci juum rek te fekk xam-xam ba bëriwut wala mu xaw a jaxasoo daanaka yu mel noonu day far waaye kooku war naa sujjoot bu sujjoot it mbooloo mi ku ci nekk war naa sujjoot baada salaamu boppam wallahu aalamu. bu dee laaj ba ca tegee mbokk mi leerlu ne koo xam ne da doon naafila ci misaal ñu ne ko da ngay naafila nangami rakka xul huwallaahu nga koy jàng fukk ak ñaar mu juum jàng ko lu ëpp loolu wala sax mu jàng weneen saar bu bokkut ak woowu ci misaal ñu ne ko da ngay jàng xul huwallaahu ñetti yoon moom mu juum jàng xul huwallaahu teg ca kaafiru wala teg ca leneen waaw sëriñ bi naafila jàngal faatiha ak loo ca teg baax na naafila yëpp a ci yem naafila boo jàngee faatiha loo ca teg ci alxuraan baax na loo ci rek amul charte xam naa ñu bari nag li jikki mooy li ñaa leen boo julee nangam da nga am lii da nga am laa da nga am nangam waxalaa kullin daal naafila gu mën a doon boo jàngee faatiha loo ca teg ci alquran naafila ga moom wér na yow nag yaay xool ba xam la nga doon def waaye naafila ga daal baax na lislaam jàpp na ne naafila ga moo xam fukk ak ñaar nga bëggoon jàng ñaar fukk teewul naafila ga daal baax na moom moo xam kaafiro na nga bëggoon jàng far juum jàng suratul fiili naafila gi moom wér na wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na azaka xeetu asaka yi lu ci nekk luy nisaabam ci wàllu mbay la wax ak lu mel ne asaka yi mbay ak jur waaw asaka yi jur de moom yi ngi ci xam naa bu dee lu mel ne giléem moom bariwu fi bu dee nag fanweer la tàmbalee jëm kaw bu dee xar ak bay ñoo bokk wenn xeet lañ ñeen fukk jëm kaw mi ngi noonu kon jeex na. bu dee lu mel ne asakay mbay nag juróom benn bëri ko maanaam 600 kilos am na ñu ne 600 kilos yu teg tuuti no bu dee asakay mbay noo koy génnee xaaj ko fukki xaaj benn xaaj ba mooy asaka ji juróom-ñeente yaa ko moom wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj safa witar nga teel koo julli ak nga yeex koo julli lu gën loolu dafa aju ci nit ki rek bu fekkee ne yow moom wóor la ne am na waxtu woo xam ci guddi gi faaw da nga yeewoo nga ne doo ko tardé kooku bu la neexee nga bàyyi ko ba booba bu la neexee nag heure boo jullee gee ba sëlmal rek nga jóg def safa witar boo yeewoo ci guddi gi ba tey naafila moom mi ngi fi jeexut safa witar mënoo ko julliwaat waaye naafilaal lu la neex waaw safa sax moom daanaka du jeex moo gën nga di ko yeexe tëddi nelaw di bindante naan damaa bindante moo tax daal waaye teew nag koo xam ne moom wóor na ko ne guddi gi am na dog bu mu ci am guddi gi daal saa yu 1 heure wala 2 heures wala 3 heures jotee moom miin na ko day jóg di naafila kooku nag mën naa bàyyi ba heure boobu mu daal di def ay naafilaam bu jeexee mu tëj ko witar wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj nee na fasem koo xam ne dafa màndi ku màndi de bu fasee dañuy jàpp ne fase na ndax dafa jëfandikoo luñ koy tere ba loolu moo ko jural la ko dal moo tax dañ koy bëgg a punir moo dem ci yeneen mazahib bi nag moom du tàbbi waaye dañ naan ndekam moom dañ ko teeroon mu bañ a naan sàngara mu naan sàngara nga ne moom mooy yàlla moo ko yóbbee mu dugg ci tooxi doona kooku dañ naan dañ ko cay bàyyi rek kenn du ko jéggal lu dul nag ne da ko xamutoo la mu jaawale wala dara ku naan sàngara daal nga xam ne li sàngara mu naan ko ba far màndi bu waxee rek dañ koy topp ca wax ja wallahu a'lam bu fasee. laaj bi tege mbokk mi laaj ne jaayu miraas day gis dañ naan taaw bi la ñuy njëkk a jaay mu ne ndax loolu diine la déedéet loolu du diine du ak maanu du diine lislaam xamut doom yi xamut ba xam kii taaw la wala kii caat la liir bi doo ko judd mook taaw bi am juróom fukki at ñoo bokk benn àq ñoo bokk leen àq bu ñuy jaay dañ naan dañuy jaay nangam rek loolu mooy ak maanu waaye naan nañ laaj taaw bi bu bëggut déedéet loolu jaaduwut kon taaw bi amul benn àq amul benn droit buñ ko jox ci miraas mi ci loo xam ne moom ñeneen ñi duñ ko am kon daal dañuy jaay oto bi kat dañu koy jaay ku bëgg na wax ku bëgg rek na wax waaye kenn du laaj naan dañuy laaj taaw bi wala nangam loolu ak jalgati la. bi ci tege ne mu ne dañuy gis jaay ci wàllu miraas it dañ naan kenn danaan maa jënd nangam ñu ne ko yaa war a jox nangam mu yem foofu waaye daal duñ ko toppatoo duñ xool amul benn charte jaay moom yëpp a yem jaay miraas amut jaay rek moo am ci lislaam njaay mu ne njaay rek lañ koy tuddee léegi léeg-léeg miraas sax dañ naan bu dee miraas dañ koy jaay oto bi te kat
war naa jar 4 millions waaye ndekam miraas la na joxe 1 million 500 déedéet loolu wérut oto bi li muy jar rek lañ ko war a jaayee ñoom ñi séqi miraas mi nag buñ ne nun day noo tànn oto bi ñu jaayee ko nangam loolu seen alal la loolu ajul ci miraas mi ngi mel ko yor oto buy jar juróomi million bu ko neexee jaay ko dërëm wala ñaata dërëm loolu moom borom moom kon loolu amut jaayi miraas ak meneen njaay mi ñoo bokk sart yañ cee sart rek lañ cee sart kii miraas bu baaxee ba mel ne sëñ Ousmane Mbacké macha allah te mën a miraas nga xam ne xam na li muy def du fa jóge mukk lu dul bor ya daa leer waaw dañ koy bind waaye da nga am njóobee rek ñëw daan waa léegi maa jël oto bi ñu ne ko waaw yaay jox Faatu Jóob nangam mu daane waaw fa la léeb di doxee tàbbi géej loolu nag lu danger la ndax alal yooyu ñuy lekk ñu bari lekk alal jàmbur dañoo defe ne man lu yomb la te yonent bi nee naa ku masaan am bor te fayoo ko sax ñaare daw la jullee kon loolu lu diis la lu diis la waaye nit ñi defuñu ko muy dara mu àdduna rek kon kii miraas daal bu mel ne sëñ Ousmane Mbacké mu baax moom yi boo demee jënd oto bi ñaata juróom million ñu ne andi xaalis bi bu fekkee amoo te am na ko am ki am la ñuy jaay de maanaam duñ bàyyi kenn lépp te fekk am na ko taxaw ngir fay da ngay faya bu fekkee li ngay am ci miraas mi mat na ko ñu génne ko sa wàll bu fekkee da ngay fay nga fay boo fayut nag ñu laaj ba xam ndax am na keneen kuy jënd ko mën a fay bu ne waaw kooku la ñuy jox mënoo ca dara kooku la ñu war a jox mi ngi noonu bu fekkee tamit loolu amut nangu nañ laa lebal dañuy teg ñu ne léegi kañ ngay fay ñu bind dat bi ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman alxuraan nee na faktubuhu bor dañ koy bind su ko defee ñu jox ñu la kon kat xam naa ne le 8 janvier diw sàng bi nee na moom la ñuy mën a fay kon danaa fi ñëwaat ñu dajaloo mbooloo mi su ko defee ñoom ñu indi fay gi ñu def ko nañ ko war a def noonu la ñuy defee waaye maa jël nangam maa jël lii ndeysaan ko dee jigéen yi yeeg xale yu ndaw yi ku nekk ne maa lay dolli nangam jeex na duñ ko fay loolu moom musiba la waaye loo xam ne boo ko lekkee dalay topp ba bëgg a faatu ba bis penc ci loolu ku koy lekk da ngaa xamul rek rawatina alali jirim laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na jigéen juy jaay boppam wala ayaasu billah yàlla jéggal leen jigéen ju mooy yàlla daal di ci jële xaalis ndax sañ nga koo jaay bu ñëwee di jënd waaw ñii jënd fan la ñuy jële seen xaalis bi yow lislaam laaju la ko ndax xam mënoo koo xam même bu dul jigéen jooju ak it nooy xam ne sax jigéen ju jaay boppam maanaam xëy na mën naa am koo xam ne yow xàmmee nga ko waaye jigéen ji ñëw di jënd xamoo kan la ku la wax xaalis bi mu yore fu mu ko jële ak góor gi ñëw di jënd ku la wax xaalis bi du carte wala nangam moo tax loolu kenn laaju la ko kon kenn laaju la ko moom fa mu jëlee xaalisam digganteem ak yàlla la bu fekkee dëgërut yow nag xaalis bi li tax nga jot ci mooy lu dagan la dangaa jënd sa marchandise yokk njëg nga ñëw di jaay loolu dagan na kon yow xaalis bi moom dagan na ci yow dara nekku ci mi ngi noonu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na léeg-léeg daal day mel ne day def dara mu mel ne lii muy def nii da koo masoon a def loolu nag moom du sama xam-xam laaj ko ñi jëm ci wàllu xeltu ñi nga xam ne dañuy jëm ci wàllu philosophie wala ñu jëm ci wàllu yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne daal loolu lay jàngale psychologie wala yooyu kon du laaju diine bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne day dimbale ay jàmbur te du bu ko ay mbokkam sàkkoo mu dimbal leen du ko def alxuraan de lam digle wala jaari dil qurba doo ko indi jaaril junub maanaam dimbale jege ñaale wala dil qurba wala yataama wax na ko ay yoon kon ginnaaw ba nga joxee yàlla cëram jox say ñaari waajur la ci rek mooy say jege ñaale ñoom ñoo fa sës yonent bi alayhi salaatu salaam it nee na koo xam ne day saraxe dara mu teggi aw nit ñu ko yelloo mu bàyyi leen fi dem di ko jox ñeneen kooku yàlla du ko nangu kon booy dimbal moom tàmbaleel ci say mbokk tàmbaleel ci sa mbokk tàmbaleel ci sa bopp yonent bi nee na deel tàmbaleel ci sa bopp nga xool ñi la gën a jege ak ñi nga njaboote mu loo ko génn yaatu waaye wax dëgg yàlla di saraxe dara jëlli fi ñu ko yeyoo dem feneen wala ngay dimbalee jëlli fi say mbokk kooku wuti nag njàngalem lislaam wallahu taala a'lamu sawaab